Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi lazi haddaana li haazaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaanallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen nuyu baax di leen ziar. di nuyu Cheikh Mouhamadou Mansour di nuyu Cheikh Sidi El Hadji Aliou Ndiaye radiyallaahu taala anhu ñaan yàlla mu yàgg fi te wér te xam ne ngërëm yàlla. di nuyu mboolem dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw dalal gan ñi di leen ziar di leen baal xaq. di nuyu suñu jarbaat bi di Serigne Ndiaye xam ne tey Noreyni TV bu Seydina Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour moom moo ko yore te moo koy doxal ñu koy nuyu baax di ko ziar di kontaan lool si laaj yi ñu laaj noonu si Maolana Cheikh Sidi El Hadji Aliou Ndiaye di ci kontaan lool bu baax tamit ak li waral siyaar bi ak siyaar bi kenn leen ko door ak Maolana Cheikh Sidi El Hadji Aliou Ndiaye lan la nekkoon ak lan la doon liggéey ak lan moo doon mbiram ci àdduna fa tabarakallah ñu ngi si kontaan lool Serigne Ndiaye siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mansour moo ko defal bàyyi Maolana Cheikh Sidi El Hadji Aliou Ndiaye radiyallaahu taala anhu 1986 la ko tàmbali defal ko bàyyam gannaaw bi bàyyam génne jamono 1963 62 dem 63 la bàyyam génne jamono boobu mu ngi nekk ci tànk toll ci ay juróom-ñeenti at gannaaw bu loolu passé nag mu wëlbati ko dem ci Maolana Cheikh Sidi El Hadji Serigne Touré nekk fa ab diir dafa jàng alquran bàyyi ko fa ñibbisi si kër bàyyam dellu demaat ci ay kër nijaayam maam Chérif Dramé jàngee fa alquran ba yàlla dogal mu ñibbisi ba mu ñibbisee nag wax dëgg yàlla fakkaat kër bàyyam comme ni ko nit ñi defee seen kër way juri toppatoo ko ba mu jekk fakkaat kër bàyyam toppatoo rakkam yi toppatoo ay mbokkam ba lépp mat mu ne nag comme que sama bàyyi man bu may génn jamono di man boobu maa ngi doon daw lu bëri xaw ma ko ci moom dañ ma koy nettali waaye nag lu mu ñàkk xam-xam dara moom moo ma dalal jàng ndax bàyyam jàngal na ko ba mu xaw a sori ba mu fer hijji ba mu tàmbalee dawal mu doog fee béye ko kon lépp lu mu doon jëflante ak nit ñi lu ci bëri bëri xam na ko ndax moo tax taalib yi bëri Cheikh Mouhamadou Mansour xam na leen si taalib yi mag yi ñu doon jëflante ak bàyyam mu ne nag gannaaw sama bàyyi man xam naa lan doon dund xam naa lu mu doon jëfandikoo ci àdduna xam naa lan moo doon liggéeyam liggéey boobu moom laay féddali xaat continuer ko mu suma liggéey bàyyi la mu doon liggéey mooy lan yàlla julli ak jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla rek mu doon liggéey gannaaw alquran la nag nekkoon ci alquranul karim nekkoon ci baatu kalimatul haqq mu laa ilaaha illallah sax ci yoon woo xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soxla man Cheikh Mouhamadou Mansour nag la sama bàyyi nekkoon man ci laay ne looloo tax nag mu sot siyaare bi jëlee ko ci ndigalal sëriñam si Alaaji Mouhamadou Fadal mu jox ko siyaare bi mu koy siyaare bàyyam di siyaare jàngam alquran ak lu waay mën ci lu baax rek nga da ko def looloo tax nag mu sot siyaare bi le da ko defal bàyyi moo doon si Sidi El Hadji radiyallaahu taala anhu ñaan yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëri lépp li fi ñaan yëpp yal na ko yàlla nangu mu doon koo xam ne nag buñ ne dañ koy siyaare it kooku jar na siyaar waaw koo xam ne tey mboolem koo xam ne nit yàlla nga te yàlla may la xamoon nga kan mooy Maolana Cheikh Sidi El Hadji Ndiaye xam nga ko ci wàllu yàlla xam nga ko ci wàllu jamaano xam nga ko ci saahir xam nga ko ci baatin gannaaw yàlla xam ne lu mu la may ndax ku doon liggéeyal diine la ku doon liggéeyal islam ku doon liggéeyal yàlla la te ñi fi tolleetoon jamaano ñëpp kenn ku ne xam na ko kenn ku ne xam na la mu doon liggéeyal ci wàllu yàlla kon kooku buñ ne dañ koy defal siyaare boobu noonu duñ wax ne lan moo tax ñu koy defal siyaare nit mën nga koy defal siyaare da laajte lan moo tax ñu koy defal siyaare ndax ne siyaare yi bëri nañ waaye fa tabarakallah xam ne yenn siyaare yoo xam ne mën nañoo wax ne diwul tax ñu ko siyaare wala lan moo waral ñu ko siyaare El Hadji Aliou Ndiaye kenn du laajte lu tax ñu ko siyaare moom ndax moom fa toppoon sëriñam liggéey yàlla ba bàyyi ko fi te liggéeyam yëpp ci wàllu jamono jàng ak jàngal la ak jàng alquran loolu moo doon liggéeyam kon kooku su fi bàyyi ko pour nga defal ko siyaare nekkul lu jomb loolu moom dafa war a nekk lu dagan ci moom kon nag Cheikh Mouhamadou Mansour yoon woowu la jël gis na kenn ku ne xam nga fu laay liggéeyal sa baay xam fu laay toppatoo sa liggéey baay bi moom it mu xam fu laay toppatoo liggéey baayam bi toppatoo ko lool tabax jumaa samp daaraam defar tànt bi ngeen gis mu defal ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yóbbu woy juróomu jigéen mag ne nag sama baay nag comme que man fekki fu ma ko woon te mënu ma koo jëfal dara la ma koy defal mooy ma defal ko siyaare woote mbooloom yu ñëw ma rey samay gàtt togg samay ñam jox leen ñu lekk joxe ay dogi ñaan ku mën jàng alquran def ko ñu siyaaree ko sama baay Mawlana Cheikh Sidi El Hadji radiyallaahu taala anhu mu nekk suma diggante moom nga xam ne jëf joo xam ne waroon naa koy defal ba ma nekkee ndaw te yàlla dogalu ko mu teel fee bàyyi ko te jëfalu ma ko liggéeyalu ma ko liggéey boobu nag moom laa bëgg mottali suma diggante ak moom looloo tax na mu defal ko siyaare bi nag El Hadji Aliou Ndiaye nag wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek kilifa yi diine yu bëri si jamono waaw ñoom tollootoon jamono moom xamoon nañ moom kan mooy El Hadji Aliou Ndiaye moom waaw xamoon nañ kan mooy El Hadji Aliou Ndiaye
demee ni comme sëriñam Cheikh Sidi Alaaji Sëriñ xam na kan mooy Cheikh Sidi Alaaji radiyallaahu taala anhu lam doon sëriñam xam na may ko yàlla may yóbbu na ko si sëriñam Cheikh Sidi Alaaji Ahmad Ndaw xam na kan mooy Alaaji Ndiaye ndax xamoon na may ko yàlla joxoon Alaaji Ibrahima Niass fa tabaarakallaahu ñu koy wax Cheikhul Islam xamoon na kan mooy suñu maam Cheikh Sidi Alaaji Ndiaye ndax ñoom ñaar daanaka ay morom la ñu woon fekkante nañ ci ay barab xamante nañ ci wàllu yàlla bu baax a baax jëflante nañ ba Alaaji Ahmad dem bu Sokone xam ne tey moo bind téere boobu noonu di ko wax Diyaawul Nurayni moom it xamoon na kan mooy Mawlana Cheikh Sidi Alaaji Ndiaye radiyallaahu taala anhu ba Alaaji Tayib Diallo ba Alaaji Mbara Samsu ak yenn kilifa yu bëree bëri yoo xam ne nekk nañ suñ tudd bi te nit ñi xam leen ci wàllu yàlla kon xamoon nañ ñoom kan mooy Cheikh Sidi Alaaji radiyallaahu taala anhu kon biñ koy defal siyaare moo leen lu bokk ci moom kenn du laaj ci lan moo tax ñu koy defal siyaare kon ki ñu defal siyaare mat na ko jar na ko te it defal ko siyaare tamit war na yan yàlla nangu ko te gërëm ko ñaan yàlla yan yàlla yokk leeram te taañu si barkeem si barke yonent si yàlla Muhammad nuyu njaboot gi yëpp di siyaare ñëpp di baax na ñëpp xàq na ci kaddu yi comme laaj yi ñu laaj nga xam ne tey wax dëgg yàlla lu ci bëree bëri xëy na suñu xel mën na ci fattu waaye liñ ci xam ñu néew ko bëri ñu wax ko pour nit ñi mën koo dégg rek xam ne ki ñoo defal siyaare jar na ko mu Cheikh Sidi Alaaji Ndiaye yan yàlla yokk leeram taañu si barkeem mbooleem ku fi ñëw yan yàlla fay saaju siyaare bi nag nii rek lay demee muy njàngam alquran sikar tudd yàlla waaw ay salaatul fatihi astaghfirullah ilaha illallah ba ngoon jot sëriñ bi xëy mbooloo mi ñibbi waa kër sëriñam ñëw loolu moo doon siyaare bi ndax siyaare moom foo ko heure boo ko def baax na moo tax mu def ko heure bi sax siyaare moom xamul waxtu amul heure amul bis waaw gannaaw ki ñu koy siyaaral jar na ko waxtu boo ko ñaanee rek yàlla dana ko jotale yoon bi defee nag moo tax nag sëñ bi jàpp ko heure bii nag ñu defal ko ñaan tabaarakallaahu ñaan yàlla mboolem ku fi indi xaajo rek yàlla na ko yàlla faj mboolem xaajo bu ñu fi indi soxla bu ñu fi indi rek yàlla na ko yàlla faj waaw ñu ngi doon nekkoon ci kaamil yi njàngam alquran nekk si njàng alquran teel jàng alquran bëtt si baar nekk si ay dogi ñaan kilifa yëpp teew ba sëriñ bi ñëw ci tànt bi ak njaboot gi yëpp ñu doog a xeewi mbooloo mi ñu doog a dem continuer def ñibbi tabaarakallaahu ñu ngi siyaar ñëpp di baax la ñëpp nag ñaan yàlla muy jàmm sutura ñu xol ba sedd yaram sedd di rafetlu sa jotaay sëriñ si laaj yi ñu laaj noonu si Mawlana si laaj bi ak Cheikh Mahamadou Mansour salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa bala ngaa tey sëriñ bi ñu jégalu amoon nañ yeneen laaj yoo xam ne bëggoon nañ la ko laaj ci bis bi. muy ci taxawaayu taalibe yi ak mbokk yi. ak daayira yi nga xam ne gis nañ ko ci kër gi nga xam ne sosu nañ. muy daayira Faydul Mubin Nuurul Jamal ak yeneen yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci kër gi. ak yi ñu fi fekk yëpp muy fédération bi ak taalibe yi mbokk yëpp. gis nañ seen taxawaay ci programme yi nga xam ne day am fii kër Cheikh Mahamadou Mansour rawatina ziyaare bi ak yeneen. nit ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci tund bi taxawaay bu ñu am ci bés bii nii ñu bëggoon si xam sa gis-gis ak lan ngay soññi taalibe yi tamit rawatina ñi nga xam ne ñoo téye daayira yi ak ñi nga xam ne tamit ñoo bëgg a jëmal kaw liggéeyu Cheikh Mahamadou Mansour maanaam seen taxawaay noo ko gisee ak loo leen di soññi ci seen gën a góorgóorlu pour ñu gën a def lépp loo xam ne day gën a yëkkati kër gi rek incha allah waaw seen taxawaay moom liñ ci gis mooy taxawaay bu rafet rek ndax mbir moom kenn mënu ko bu barkee kenn dootu ko moom déedéet ndax du ne damay ñaanal sama baay mboolem ko xamoon baayam te jëflante ak moom wala sa baay jëflante woon ak suñu maam yaa ngi bëgg a ñëw jëmal liggéeyam bi ndax liggéey moom kenn nit mën na koy door waaye su barkee yow kenn moom dootoo ko moom ndax moom bi mooy jóg di siyaare baayam moom Cheikh Mansour moo ne njëkkanteel bi ñoom doomi bàyyeeg ñëpp dañoo def ay cotisation mu xam ne nag siyaare wëllu yàlla bu ko jarut def ay cotisation ak dara ndax loolu mën naa dem ba ci biir ñu indi ay jafe-jafe mu ne nañ bàyyi man dootuma cotisation bàyyi ñu ko defal siyaar lu ma xam danaa ko siyaaree lu ñu xam def ko lu ñu xamul nga bàyyi waaye nañ cotisé laajte nañ def nangam nangam dootuma ko def ndax mën nañu dem ba ci biir mbiram leneen dugg ci ñu foog ne siyaare bi loolu moo ko xamee loolu moom ca la ko dakk moom ca yàgg na moom loolu moom moo ñu ko nettali ca la ko dakk bu yàgg continuer de siyaareel bàyyam di def li mu xam ba defee ganaar ba jën bëy xar lu ne mu def ko nag ba siyaare bi toll fi mu toll nii ñu si rey ay nag yu bëri seen taxawaayam ci rafet lool taxawaayam bi mu ci taxaw nag dëgër gi mu dëgër ak fonk gi mu ko fonk ak yaakaar gi mu ko yaakaar ak wóolu gi moo tax nag mbooleem ku takk ci moom ak mbooleem ku bokk ci moom jàppale ko wóolule ko yaakaar le ko ndax nit kat boo nee ci mbir te yow nga nekk seen yaakaar foog nañ ne lépp loo jàpp lu ne rek gannaaw yaakaar nga ko say taalibe bi ak say xarit war nañ la ko jàppale loolu tax na ñu jàppale ko si siyaare bàyyam ni jàppale suñu bopp ndax lëggeel nit ku baax lëggeel nitu yàlla defal nit ku yàlla defal sa bopp la rek waaw ndax loo def yow la ko yàlla dafay amul kenn ku fay def dara yàlla yëkkati ko fay ko suñu bàyyi wala mu fay ko si Alaaji Ndiaye te jaar te fayu la ba pare déedéet ndax ku fi tibb rek bu ne sa gémmiñ nga la dugg doo ko dugal si gémmiñu sëriñ bi kon lépp lu fi nit ñaan lépp lu fi nit def rek sa bopp ci lay delluwaat taxawaay bi moom rafet na lool ci fédération bi ak daayira yi nga xam ne moo nga leen tudd ndax kenn ku nekk la nga mën yaa ngi koy jéem pour def ko
pour jëmmal bis bi di wut ay gàtt di ko rey di teral ay gan waaw di siikar di jàng alxuraan toppatoo say gan parce que loolu lañ fi am loolu mboolem nag fédération bi nga xam ne tey mooy njiitul daayira yëpp xam ne tey bi mooy sos ñu nekk ay ndaw seen taxawaay gis ngeen ni mooy rafetee ci tànt bi ci gan ñi ci mbooloo mi ci lépp daayira yi ñëw tamit dëgg yàlla feelu leen kenn ku nekk def la nga mën loolu mooy li nga xam ne moom mooy taxawaay bi kon loolu tabaarakallaa dafay jëm kanam rek nit boo nekkee ci lu baax bul yaakaar ne dafay dellu gannaaw yàlla rek a tax nga koy def suñ maam moo wax ne yàlla du leble du maye du saraxe jëfal ko ku ne sa jëf la lay fay te kenn du jël sa jëf moom bu ko lebal libaru ceeb dana la fay bëri góor ceeb teg si jabar mu da ko ceeb tonom ba mu gën dërëm kon mën nañu wax ne kon suñ bàyyi bu mooy tàmbali lii ci liibar la ko dale woon waaye fu mu ne romb na bëri ko romb na ton ndax loolu def yow kenn boo demee ba mbooloo ñëw kon liggéey boobu dellu gannaaw dafa jëm kanam te ku ne xam ne liggéeyam Alaaji Ibnu Njaay du luy dellu gannaaw ci kanam rek la jëm ndax yàlla rek tax mu da ko def te yàlla la doon liggéeyal waaw su ko defee nag rakkam yeeg taalibe yeeg xarit yeeg njaboot gi ñëpp jàppale ci kenn ku nekk la war yaa koy def sa kër yaa ngi koy def ci njaboot gi wëlbati ko yëkkati sa xalal di ko joxaat sëriñ bi loolu nag mooy topp nit ki xóoru ko ak yaakaar nit ki boo ko xóoruwul yaakaar ko doo ko nangoo jëfal dara te mbooleem ku fi nekk ay rakam wala nga dëkk ci dëkk bi wala nga dëkk ci tund bi wala nga dëkk ci réew mi yow def nga la nga war a def yëkkati xaat sa xaddiye tegaat ci loxol sëriñ bi jaarale ko sa diggante ak moom ne xóoru bi ko xóoru ak yaakaar bi ñu ko yaakaar kon nag loolu mooy kàddu yi siyaare bi moom ñaan yàlla rek fekke ko ay déwén yu bëri ba lépp liñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu waaye mbooleem koo xam ne daal taalibe nga dox xarit moom jàpp nga di siyaare bi tey ñi nga xam ne tey ñëw nañ am na ñoo xam ne sëñ bi sax gisagul leen ñu ngi toog ci tànt bi di jàng alquran ñi def seeni dog ay basmala ñu nekk salaatul faatiha ñu nekk ci laa ilaaha ñu sëñ bi gisagul leen ñu yàllaa tax ñu ñëw ñu sëñ bi gisi tamit yàllaa tax ñu ñëw waaye am na ñoo xam ne dafa ne sëñ bi gisul leen ñoom mën nañoo wax ne gisagul sëñ bi kon ñooñu siyaare moo leen indi ak ñaanal Mawlana si lañu ak ñaanal Cheikh Modou Mansour mu yàgg fi tuwéer kon su ko defee nag loolu nag moo fi dajale ñëpp ndax loolu moo tax ñu dajale fi nit ñi jàng alquran ñaan siikar waaw jaamu yàlla ba ngoon jot ñaan yàlla see yokk ay déwén yu bëri su ko defee nag loolu moo doon kàddu yi sant nañ baax gërëm nañ gis nañ boo leen koo xam ne teew nga kilifa yëpp gis nañ leen waaw ñëpp teew rek sant nañ bu baax a baax gërëm nañ mboolem daayira yi gërëm fédération yi gërëm taalibe yi xarit yeeg njaboot yëpp yal na yàlla fay leen